Assalamualaikum warahmatullah. ñu ñëw ci suñu bindu tay ci téereb tazود sixar biñ doon firi. faslun li ab dëgg la fil hajji ci hajj màkk. faraitul hajji faratay hajj. arbon ñeent la ladayhim fa borom xam-xam ya wala ladayhim fa ñoom. fanniyatu yéene al ula mooy bu njëkk bi. alaamaat ci la nga xam ne yusraxu def na ko door. summa tawaafu wala summa hadut topp na nga lim ak tawaafa wër ga lil ifaadati ñeel ifaada saaniyatan muy ab ñaareel daxaar ñeel ko ba xayri fanadi ci lu dul fen. nee na faratay aj boo ko dee lim ñeenti farata la. bi ci njëkk mooy nga yéene aj gi. ñaareel bi mooy li ñuy wax tawaaful ifaada bokkut ak tawaaful xudum. booy doog di àgg Màkka wër gi ngay wër Kaaba gi loolu tawaaful xudum lañ koy wax. boobu du farata waaye tawaaful ifaada bi mooy farata. wa saayuna suñu dox bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa saalisatul mahdoodi mooy ñetteelu lañu lim doona miriyatin ci lu dul werante. summal wuquufu topp taxaw ga bi arafa ci arafa raabihatul arba'i mooy ñeenteelu ñeent ya. istami déglul lii ñal ma kun na nga nekk sa maarifa di boroom ko xam. kon nee na dox diggante safa ak marwa mooy ñetteelu lañu lim ci faratay xaj. mu teg ci nag taxaw arafa mooy ñeenteelu ñeent yi. kon faratay aj boobu dee lim danga naan bi ci njëkk mooy yéene ji, ñaareel bi mooy tawaaful ifaada, ñetteel bi mooy dox safa ak marwa, ñeenteel bi mooy nga taxaw arafa. kon yooyu ñooy farata mooy loo xam ne nii boo ko bàyyee la ma doon def du baax. fas nun di ab dëgg la fii sunani yi ci ay sunaam sunanu ay sunaam baawum ñaar ata dikk na moo xadan muy lu ñu weetal min baax di yaa in gannaaw yaa taatu ci suuf laa fawxu dee ci kaw urusu dan na nga jub. maanaam wax ji daa mel ne lu xaw a jaxasoo waaye lim la bëgg a mooy aj ay sunaam nee na baala ak yaa koo xam ne nii dañ koo tomb ci suuf kenn tomb ko ci kaw. maanaam yaa ngi boo ko tombee ci kaw taalee doon te kon lim ba day soppeeku. moo tax mu ne la baala ak yaa koo xam ne nii dañ koo tomb ci suuf. loolu nag boo ko boolee fukk ak ñaar lay doon. mbaa gi ñaar la yaa gi fukk la. léegi boo ko boolee muy fukk ak ñaar. loolu la bëgg a wax. lim la bëgg a wax daal mooy aj nee na ay sunna fukk ak ñaar la. fa arbaxun ñeent min ha ci ñoom la dal ihraam mi nekk na ca fa armal yaf xaluha dana ko def man kaa xam ne xajja ajna bi ihtiraamin ànd ak borom. xuslun sangu bi ihraamin ànd ak armal yakkoonu dana nekk muttasilan di aji jokk tajarrudun ak futeeku xanil maqiyiti walis duñu ñaw fam tasil na nga topp ndigal. nee na am na ñeent sunna yoo xam ne nii ca armal ga lay aju, maanaam mooy tàmbali ga rek. bi ci njëkk nee na mooy nga sangu armal comme ni ñuy sangoo farata lay doon. sangu boobu nee na sunna la. naka noonu nga futteeku ci luñ ñaw, maanaam boo xasee ba dugg ci aj gi dootoo sol luñ ñaw, maanaam loo comme yëre yi ngay sol boo nekkee sa dëkk. loolu yëre yu mel noonu doo ko sañ a sol
bu dee góor nga boo xasee armal aj kon boo xasee armal aj dañ lay aaye sol luñ ñëw ba keroog ngay génn ci aj ba illaa bi lubsihi ndare ci ak solom isaaran taraxalaay warida ak làmbaay misluhuma kem ñoom ñaar naxlaani ñaari dàll xalaa feq na nga ànd ak man kaa xam ne hada jub na nee na liñ bëgg nga sol ko boo dee aj mooy ñuy wax taraxlaay ak làmbaay lu mel ne ay xeeti malaan lay doon yoo xam ne nii danga koy wekkoo noonu rek waaye doo sañ a sol loo xam ne nii moom dañ koy ñëw pusa wala ñu ñëw ko machine wala ñu ping ko yooyu yëpp doo ko sañ kon làmbaay ngay sol ak taraxlaay naka noonu lu mel ni ay bot doo ko sañ a sol lépp lu mën a war ab cër rek dañ la koy aaye moo tax mu ne ñaari dàll lu mel ni ay carax nga mën a sol wala lu mel ni marakis yoo xam ne nii doo mës a dajoo wala ay carax kon yooyu nga mën a sol rabiatul arbain ñeenteelu ñeenti xantal xaw fii addiya yàlla na gërëm xan walis ko man nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama xol talbiyatun mooy wax labayka jaalibatun lay aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil musaffai ci sunnas kañu ramuloo almabari kay aji baax xale yi yàlla nekk ci moom afdalu salaati ngeen gi dolli xéewal wasalaam ak dolli wóolu fii alihi ànd ak ñooñam wa sahbihi ak sahaaba alxurri ñadi sang alkiram ñadi way tedd ne ñeenteelu sunna yi ci armal gi mooy nga wax labayka boo xasee armal ba sang nga tàmbalee wax labayka di ko wax ba keroog barab ba nga ko war a bàyyee jot te mooy barabu Arafa kon danga koy wax ba keroog ngay àgg foofu nga dokkaat bàyyi nekkul ne nag danga koy wax boo toll ba ci sonn boo sonnee man ngaa noppalu tuuti jëlaat waaye li ñuy bañ mooy nga bàyyi ko nga bañ a wax la bayka wala boog ngay toog diir bu yàgg waxoo loolu boo ko defee rek dangay am la man te jërul wax ci kaw lool bay sonal sa bopp waaye doo ko wax ci suuf tamit ba kenn du ko dégg ci diggante bi lay nekk kon foofu la ñuy yem ba ëllëg insha Allah di sàkk ngeen abonné ci chaîne bi